xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy door rek ci mbirum Saal Mbaye test VIH bi ñu def nag daal résultat ya daal nay wàcc. Mauvaise nouvelle pour le commerçant Saliou Mbaye ñu naan ko Saal résultat yi nga xam ne doon nañ ko def nag ngir test de dépistage ba ci mbirum feebar bi ñu wax VIH sida loolu de daan nañ ko jox démb li nga xam ne ñoo di enquêteur yu brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar loolu nag daal daan nekk loo xam ne kon ay test la yu mujjee positif bu ñu ñu sukkandikoo ci source yu Seneweb tiktokeur bi ñu daal koy intercepté woon ca Nioro par les gendarmes de la brigade territoriale locale sous le commandement de l'adjudant-chef Souleymane Thior ginnaaw ba ñu la koy transféré démb ca Dakar ginnaaw ba nag daal moom mi traitement yi nga xam ne kon suivi déjà son traitement depuis longtemps. Ainsi, Saliou Mbaye alias Sall est visé pour transmission volontaire du VIH/SIDA maanaam kon moom Saliou Mbaye mii nag daal doon topp woon ay fajom bu baax a baax ci wàllum feebar boobu ñuy wax VIH/SIDA bu yàgg ba léegi jamono ji kon test ba daan na nekk loo xam ne kon lu positif la. Candidature ci ONU Macky Sall nag am na ñaari handicap yoo xam ne bokkut ak bi nga xam ne moo koy jot ci réewum Sénégal l'ancien président sénégalais bii di Macky Sall moom mii war a bëgg a briguer ab poste secrétaire général de l'ONU bu fekkee candidature boobee nag daal nee nañ deful unanimité ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor gouvernement bi jamono ji ñu koy reproché nag daal répression yi nga xam ne def na ko ci mandaawam waaye ak supposé d'être caché bi nga xam ne nag daan na koy bàyyi ci réewum Sénégal loolu bokk sax jamono ji ci li nga xam ne moom moo handicapé réew mi moom mii nag am na yeneen ñaari handicap institutionnel bokk na ci li nga xam ne nag daal noonu la ko Jeune Afrique daal di waxee daan ni comme amul benn coutume sax boo xam ni ab rotation géographique la pour poste secrétaire général bii nag daal waaye nag amul benn règle tamit officielle boo xam ne daan nay wax lu ni mel waaye nag prochain secrétaire général bii nag daal rotation géographique bi nag dafa favoriser bu baax a baax Amérique du Sud bi nga xam ne nag moom mii amul benn secrétaire général depuis le départ Provien Xavier Press loolu yi nag daal ci atum 1982 la ba 91 l'Afrique nag ci soo côté daan nay am kon ñaari secrétaire général bokk na ci Ghanéen bi nga xam ni moo di Kofi Annan ci atum 1997 ba 2016 beneen handicap bi nag pour Macky Sall bokk na ci nag instance onusien bii nag daal daan na FC exclusivement ab volonté ngir daal di fal jigéen mu daal di nekk nag koo xam ni moom mooy jiite ONU nekk loo xam ne mus am kon ci histoire ba tey ci loolu yi nag daal ñoom ñi nga xam ne kon ñoo di daan nañu kon wax sax campagne bi ngeen koy tuddee madame SG maanaam madame secrétaire générale daan nañ koy lancé par l'organisation GWL muy Global Women Leaders mu daal di composé nag ay anciens diplomates ñoo xam ne ñoo bokk ci sommet de l'avenir qui s'est tenu à New York en septembre 2024 ñoom ñi daan nañu milité kon pour ab candidature boo xam jigéen lay doon jàpp nañ ni kon il est grand temps de prendre en compte lors des prochaines processus des élections et des nominations le fait regrettable qu'il n'y ait jamais eu de femme secrétaire générale pour lire dans les documents préparatoires maanaam kon ñoom daal ñi ngi métti lu le fait que jigéen mus sa jiite li nga xam ne kon moo di ONU moo tax ñu jàpp ni bii dafa war a doon boo xam ni muy doon bu njëkk pour la première fois waykat bii di Wally Ballago Seck daal di jël kàddu ngir leeral opinion bi ci vidéo bi nga xam ne daal dafa suscité woon ab vive polémique au plus fort de l'affaire liée au rapport de la CENTIF biñ ko invité ci émission bi nga xam ne moo di Kër Wally moom article bi nag daan na ñëwaat ci motivation yi tax moom mi mu daal di publier sortie médiatique bi nga xam ne daan na koy def mu ni nag daal bi muy def vidéo boobee nekkatul rek moom la waaye nag daal même sax bu fekkee mbir mi nga xam ne am na mu ni wax na nag ak avocat am daal na koy waatal nag ci li nga xam ne moom la gën a fonk que ni moom mii deful dara il est irréprochable mun nag daal maa ngi moytu bu baax a baax convoqué nañ ma dem naa diglu nañ ma tamit mu ni maa ngi xaar enquêteur bi ci boppam mu daal di pare wala enquêteur yi ci boppam ñu daal di pare ci mbir mi ngir ne daal may delloo xaalis bi nga xam ne joxe naa ko pour caution pour fàttali ci cadre mbir moomee Wally Seck ci boppam nag daal daan na présenté woon ci division des investigations criminelles dik ngir récupérer convocation bi nga xam ne daan nañ koy joxoon ginnaaw ba ñu daal di koy déglu ci pôle judiciaire financier audition bi nag daan nay am ci information judiciaire boo xam ne dañ ko tijji woon ci mbir mi nga xam ne dafa impliqué Amadou Sall fils de l'ancien président Macky Sall dossier bi tamit daal di am ginnaaw aw rapport boo xam ni CENTIF ci boobu daan nay évoqué ay transactions yoo xam ne jàpp nañ nag daal yu suspect la mu toll ci 5,597 milliards de francs CFA ci intervention boobee nag artiste bi ci boobu daan nay xam leen daan nay coopérer ak autorités judiciaires yi nag daal di wax ne nag am na confiance ci ñi nga xam ni ñoo yor wàllum yoon ak procédure bi ni muy doxee moom nag jàpp na ni kon mi ngi xaar enquête daal di jeex rek ngir mu daal di mën a jotaat caution bi nga xam ne joxe woon na ko
En attendant les conclusions définitives de la justice, Wally affirme vouloir se concentrer sur sa carrière musicale tout en laissant, dit-il, la justice faire son travail maanaam kon lu jiitu mbir mi jeex moom nag li mu bëgg mooy concentré wu ci li nga xam ni moo di carrière am xaar kon justice daal def li nga xam ni moo di liggéeyam. Grand Dakar moom mi ki nga xam ne moo di ex jabaram moom moo ko yóbbu ci yoon ginnaaw ba ñu daal di koy tëj dafa doon yóbbu ay doomam ci la nga xam ne moo di Congo ak ay faux documents maanaam documents yoo xam ne baaxul. Élément yu commissariat d'arrondissement de Grand Dakar daan ñu interpellé jeudi 19 février 2026 bi 15h jotee ñaari individu ci mbirum nag lutte contre la criminalité daan nay bokk ci OG daan na ci doon kon OG ay atam toll ci 43 ans moom mi mu dëkk ca Dakar keneen ki tamit di wuy turu ASC 48 ans di ab développeur d'entreprise domicilié à Yoff Virage ñoom ñaar ñi nag daan nañ leen teg loxo kon ces arrestation mi ngi am ginnaaw ab lettre plainte boo xam ni soxna si nga xam ni mooy wuy turu DL moom mi nag moo ko daal di déposé contre ex-mari bi di ASCA moom mi nag daan lay jàpp ni borom këram mus sa déplacé wu ngir wutal ay doomam kayit ba tey ci loolu yi extrait yi nga xam ne doon nañ ko am nag yu fictif la maanaam la yoo xam ne kon nekkul yu baax mu jàpp ne nag faux document yooyu nga xam ne AS yi boppam moom mu ko doon wutal ay document la yoo xam ne normalut loolu yi moo tax kon mu daal di exfiltré ay doomam de ay mineurs ci Sénégal ngir yóbbu leen ci Congo moom président bi ci boppam daan nañ accusé également son ex-mari d'avoir obtenu 3 fausses cartes nationales d'identité Sénégal maanaam kon am na ñetti carte d'identité Sénégal yoo xam ni benn baaxu ci enquête bi daal di confirmer li nga xam ne soxna si daal na koy wax xam leen nag daal extrait de naissance yooyu dañ ko confectionné au profit des enfants sont bel et bien faux comme en attestant les certificats de non-existence des actes de naissance délivrés par l'officier d'état civil du centre principal d'état civil de la commune de Thiaroye-sur-Mer. Interrogé aussi reconnaît particulièrement les faits. La pétition de sa chambre a promis la saisie d'un arsenal de faux documents, 10 extraits de naissance dont un vierge, 2 autorisations parentales vierges, un acte de mariage, un acte de décès, 3 copies littérales d'actes de naissance, 15 copies de carte d'identité nationale, 2 copies de passeport, 5 extraits de casier judiciaire, ainsi que plusieurs certificats et cachets d'une entreprise dénommée Holding ASCA. De son côté, ASCA a affirmé avoir ignoré que les extraits qui lui étaient remis étaient faux, tout en reconnaissant avoir conduit les enfants mineurs au Congo. Son domicile doit être perquisitionné prochainement. Ñaari mise en cause nag ci boppam daan leen placé en garde à vue pour complicité de faux et usage de faux documents administratifs. Procureur de la République a été avisé. Une enquête est ouverte. Beau Maraîcher, la brigade de recherche de Dakar daan na intercepté 25 plaquettes de hashish cassées dans des bouteilles de jus. 2 arrestations daan na ci am. Élément yu brigade régionale des stupéfiants de Dakar daan na révélant de l'octrice daan na réaliser ab saisie important ci li nga xam ne nag daal moo ab saisie important ci li nga xam ne nag daal moo di vendredi 20 février 2026 ca gare routière bu Beau Maraîcher ca Pikine ñu daal démantelé ab réseau kon bu yëngu ci wàllum trafic international di drogue bu ñu sukkandikoo ci source yu Seneweb mbir mi kon mi ngi xew ginnaaw exploitation ci ab renseignement opérationnel boo xam ne daan nañ koy am muy signalé ab livraison imminente d'un colis suspect en provenance de Ziguinchor acheminé via un minicar communément appelé Cheikhou Chérif. Foofu fa la ñuy yëkkatee jotaay bi di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi aimé vidéo bi ngir dara bañati leen raw jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo